juróom-ñaari waxtu dal leen ak jàmm ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci politique bu stratégie nationale ngir xeex wàllum tukki bu jar yoon bi état bu Sénégal naka daal dina siy jël ay poñ yu mucc ayib ngir dakkal boobu leen mbir jëriñ ji ñu dénk wàllum biir réew naka noonu njiital jëriñ ñi di leen dégg seen ay kàddu ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk fële ca diwaan bu Ziguinchor naka ab forum jëm ci wàllum emploi ak entrepreneuriat le conseil départemental ba daan amal ngir xeex rek ñàkkum xëyu ndaw ñee ca boobule diwaan ki la di Georges Mansali moo yoroon kàddu conseil départemental ba di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. ca diwaanu Ziguinchor boobule sax rawatina ca centre hospitalier ba waa section bu syndicat autonome des médecins du Sénégal naka ba nekk ca boobule diwaan ñoom nag ci weeru août bi ñu dëgmal rek fas yéene see jël fukki fan ak benn ya nga xamante nag dañuy banque seen loxo duñu si amal xànc ak moromam maanaam duñu liggéey di ngeen ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. am tiis dal ci waa axlu bayti rasul moom mi la di Seydi Thiaw Laye nekkoon doom ci Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye mi fi nekkoon xalifa daa wuy ji boromam ni kii démb moom nag jébal nañ ko boromam sax fële ca diwaan bu Malika mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. Seydi Thiaw Laye di doom ci Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye bi fi nekkoon xalifa général bu Layeen moom nag daal dina wuy ji boromam niki démb ginnaaw ab feebar bu yàgg bu ko tëraloon moom sax daal dinañ ko jébbal borom démb ca ngoon fële ca diwaan bu Malika. ci samay kàddu M7 di jébbal njaalam waa tarixa bayti rasul bi yëpp ca bopp ba ki nga xamante nag moo ko jiite di Seydina Makhtar Laye. politique bu stratégie nationale jëm ci xeex bi ñuy xeex tukki gu jaarut ci yoon bi nag état bu Sénégal daal dina élaborer boobu les plans ànd ci ak ay partenaires am ñoom ñi de nag fas yéene nañoo amal rek benn plan opérationnel bi nga xamante nag yéen ci daal di intégré képp ka nga xamante nag yaa ngi yëngu ca boobu les secteurs ngir mën a dakkal lu ni mel bu weesoo saytu gu ñuy saytu ci yenn frontières yi nag bokk na ci ngir mën a créer ay xëy rek ngir ndaw ñi mën a toog ci réew bu Sénégal daal di fi mën a gis seen bopp bu baax a baax njiital jëwriñ yi Amadou Ba naka noonu jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome yëg yeneen fa ay kàddu ñu teewlu leen. Au nom de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République et de l'ensemble du gouvernement. ci turu njiitu réew mi ak lii di gouvernement bi ñoo ngi daal di jaale ñëpp ñi nga xamante ni ne dañoo am mbokk mu daal di wàññeeku ci lii di immigration clandestine. immigration clandestine boobu sax nekk ab phénomène boo xam ne dafa jékki dayoo loolu waral ba tax ñun gouvernement bi ñu war a daal di xalaat nan lañ mën a def ba dakkal boobu le phénomène. dañoo gis ne ci gannaaw immigrant boo gis am na li ñuy duppe ab rêve bu nga xam ne war na ko mottale wala sax ab famille bu nekk ci njàqare loolu sax waral ba tax ndaw ñu bari dañuy daal di génn ngir jël géej gi ngir mën a faj loolu le mais ci li ñuy mujjee mooy daal di ñàkk seen bakkan ci géej gi le mu di lu doy waar. Ces histoires se terminent tragiquement avec des pertes en mer ou dans des déserts hostiles. Avec la participation active de tous les acteurs, le Sénégal vient ainsi de se doter pour la première fois d'une stratégie en matière de gestion de la migration dans le contexte du développement de la criminalité transfrontalière, notamment le trafic des personnes et des migrants dans la région ouest africaine. L'État compte intensifier la sensibilisation des populations sur l'étendue du territoire, renforcer les mesures de contrôle et de surveillance des frontières terrestres, maritimes et aériennes et offrir des opportunités palliatives à la migration irrégulière, notamment, comme je l'ai indiqué tantôt, dans le domaine de l'emploi et du financement des jeunes et des femmes. 2. mais la gestion des frontières. 3. La répression qui vise surtout les trafiquants et autres convoyeurs. 4. waaye gannaaw ab dellu yooyu le migrant tamit état bi dina leen daal di accompagner ba ci seen insertion. Le retour et la réinsertion des migrants irréguliers.
trafic bu migrant yi jógee Afrique sow jant nag daal di wutal diwaan bu tugal ñi la di passeurs yi li ñu ci am ci ay koppar at bu nekk ëpp na juróom-ñeenti milliards suñu koppar bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante nag daal di nañ ko publier niki altine bi ñu dëgmal ñi ko def di waa Institut d'études de sécurité bu ñu sukkandikoo ci ñooñu def rapport bi ba léegi ñi nga xamante nag ñooy bàyyeekoo fii si réew bu Sénégal ñu ci ëpp ci wax yi la ñuy jaar daal di rek teer yi fële ca île bu Canaries ca diwaan bu Espagne bi nga xamante nag mooy buntu pour dem ca diwaan bu Europe gox yi ñuy bàyyeekoo nag bokk na si ñu gën a ràññeeku ca diwaan bu Ndar Géej ak ca diwaan bu Mbuur ñoom ñi la nag ñu ci ëpp ci ay bërëbu nappkat la ñuy génne waaye nag am na ña nga xamante nag ci sous région bi la ñuy jógee daal di rek wutali boobu les voyages bi nga xamante nag teguwul ci yoon bu ñu sukkandikoo ci Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés moom mi la nag mu ngi xam ne nag leen di trafic de migrants ni ñu ko mën a xaymaa rek ca article 3 bu protocole contre le trafic illicite des migrants moo xam ñu jaare ko ci géeri ji wala ci jéeri ji waaye sax ak lu mu mën si doon rek ki nga xamante dafa dugg ca réew bu jàmbur ci anam yu jaarut yoon mën nañoo jàpp ne loolu les trafic de migrants la. leneen ci ay xibaar ñi teewal askan wi ca pencu ndaw réew ma daal dinañ leen convoqué rek ci ab séance plénière altine ñaar fukki fan ak benn ci weerum sulet bi ñu nekk bu ñeenti waxtu ci ngoon daal di jotee ci ab communiqué nag la ñu jaara rek ngir convoqué leen ngir ñu fas yéene ñëw ca pencu ndaw réew ma bokk na ci liñ si waxtaan nag benn poñ lay doon ngir collectiru première section extraordinaire bi nga xamante nag amal nañ ko ci atum 2023 boobu lay communiqué nag di xam ne ba léegi ne taskatu xibaar yi ñu autorisé rek ngir ñu dugg ca boobule pencu ndaw réew ma mooy ñi nga xamante nag jamono ji ñu ngi ak seen carte nationale de presse. dañuy dem ci diwaan bu Ziguinchor foofu nag conseil départemental ba daal dinañ fa amal forum bu njëkk jëm ci wàllum emploi ak entrepreneuriat ñoolu nag ñu ngi koy doon defee ca dara jooju di université Assane Seck bu diwaan bu Ziguinchor li waral ñu amal ko ak liñ ci jublu ki di Georges Mansali mooy njiital président bu conseil départemental ba àdduna ci ñu teewlu ko. Sur le forum de l'emploi et de l'entrepreneuriat du conseil départemental est né d'une idée. xalaatu amal forum emploi ak entrepreneuriat bu conseil département bi mu ngi bàyyeekoo ci doomu aadama bu dëkk fii di wuyoo ci turu Ramatada ci ay waxtaan mu xamal ñu bëgg-bëggam bi nga xamante nag bëgg na amal forum bu njëkk jëm ci wàllum emploi ak entrepreneuriat loolu nag bokkoon ci feuille de route bu conseil départemental bi ci noonu la ñu booloo daal di ko amal ndax dañu jàpp ne rek ñàkkum xëy mi dafa bëri lool fii ci diwaan bu Ziguinchor. fii nag am na lépp ci wàllum koom waaye indice de pauvreté bi daf fi daal di jéggi dayoo ñoo ngi wax ak waa université bi rawatina ñi nekk ci département bu sociologie ngir ñu gën a xalaat ci loolu ñun moom lu ñu mën dinañ ko def rawatina lu jëm ci cadre institutionnel bi dañoo gis ni ndongo yi bu ñu génnee sax ci université ñu ci ëpp duñu mën a defar CV wala bind lettre de motivation loolu nag la ñuy jéem a jooyanti ngir ku ci génn rek mën a xam si yan ngay def ak nan ngay jaar ngir mën a wut xëy ci yenn entreprise yi. Nous essayons de former ce cadre-là, créer une moule et nous espérons que si toutes les conditions sont réunies, les opportunités s'ouvriront à cette personne-là. waa section bu syndicat autonome des médecins du Sénégal SAMES ña fare ca centre hospitalier bu diwaan bu Ziguinchor ñoom nag daal di nañoo xam ne leen banque seen loxo lu toll ci fukki fan ak benn ci weerum août bi ñu dëgmal ñoom ñi leen nag seen yooyu les grève dinañ ko door rek talaata benn fan ci weerum août ñoom ñi leen nag li ñuy ñaawlu mooy ñàkk fulaal bi nga xamante nag direction bi mu ngi koy amal ci yenn si nga xamante nag jot nañ ko rek def ci seen plateforme revendicative ci ab communiqué ñoom ñi leen di waa SAMES daal di nañu rek décidé amal ab plan d'action bu jëm ci weerum août boobu les grève fukki fan ak benn nag nii la war a tëddee dinañ ko door ak ñetti fan ya nga xamante ne dañuy bàkk seen loxo li ko dalee talaata benn fan ci weerum août ñu toftal si ñaari fan ya nga xamante nag dinañ bank seen loxo di alterné juróom-ñaari fan ak talaata juróom-ñetti fan ci weerum août waaye naka noonu alxames fukki fan ak juróom-ñaar ak ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ci weerum août beneen ab ñaari grève bu ñaari fan dinañ ko amal ci ayu bés bi jàpp nag ñaar fukki fan ak ñett ci weerum août jàpp fanweeri fan ba
dañuy wax ci xibaaru tàggat yaram ak gaynde Sénégal bii di Sadio Mané bëgg a dem rek ca club saoudien boobu di Al Nassr ngir fekki ki nga xamante ne moo di Cristiano Ronaldo moom mi la sax war na amal visite médicale am ci weekend bile naka noonu fële ca Kigali Afro Basket bi naka daal dina door nit ki tey équipe bile di Nigéria dafa daal di dugg bu baax a baax ci boobule compétition moom champion en titre boobu dafa daan RDC Congo. juróom-ñeenteelu édition bu Jeux olympiques bu francophonie daal dina door tamit ki nga xamante nag moo ñu jàngatal loolu yëpp dem ci wàllum tàggat yaram Fatima Bintou Ndour la ñu teewlu ko. ñu daal di ko tàmbale ak Sadio Mané gannaaw ba ñu amee ay négociation ci seen diggante ak Bayern Munich ñoom nag déggoo daal dina am ci ki nga xamante ne ni moo nekk Sadio Mané waaye itam agent am boobu di John Benzamer daal dina wax ne kii di Mané dina dem defi ji li nga xamante ne ni moo nekk visite médicale am dimanche foofu ca Dubaï waaye nag moom international bi ñu ngi koy fay ci salaire bu toll 40 millions d'euros. Coupe du Sénégal ñi yore wàllum commission fédération sénégalaise de football jël nañ ay ndogal ci diggante jaraaf ak géejawaay daal di jébbal ndam li équipe bu jaraaf bi waaye itam ci diggante jaraaf ak géejawaay FC daal di nañ leen daan xaalis bu baree bari leen ñaari match seeni ay joueurs Papi Assane Diop ak Abdou Aziz Ndiaye juróom-ñeenteelu jongante jigéen ñi ñu daal di ko duppee jeu de la francophonie ñu koy amal foofu ca Kinshasa li mu war a tàmbali ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet gaynde yu jigéen ñi tàmbali nañ seen jongante bu njëkk ci kaw Bénin daal di am 92-29 teg si njëkk si seen groupe ñaareelu jongante bi nekk ci diggante Sénégal ak Haïti foofu ci Rwanda ñu nar fa amal afro basket bi Nigéria daal dina ubbi bal bi basketball Africa League bi ak Congo ci 69-35 ñetti yoon ñu nekk champion ñoo ngi leen di xaarandi di leen bàyyee xel ñu daal di leen woon calendrier match yile Uganda war a dajeek Sénégal bu 16h jotee Côte d'Ivoire itam war a jàmmaarloo ak Angola ak Rwanda ñooy tase bu 16h jotee jeexale ko ci Mali ak Sénégal bu 19h jotee. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.